jigéen ju baax rek moo xam lu baax di ko conseiller kii di moroomu jigéenam madame Thioye nee na dafa am lu am solo loo xam ne daf ko bëgg bokk ak ki nga xam ni ak ñi nga xam ne mooy moroomu jigéenam ñi koy déglu nee na baleen seen jëkkër yi ngeen di yóbbu ci salon de massage yi ñu leen di massé mbokk internet yi madame Thioye nee na dama koy wax te kenn du ma gëm jigéen mooy téye jëkkëram te jigéen pour mu téye jëkkëram faa mu mën ci bii boor mën ca bee boor waaye madame Thioye tey ci ban boor nga indi boor bi ma indi Moussa lii la nee na jigéen ñi képp koo xam ne da nga mën a jël sa jëkkër di ko massé déglu lii ma lay wax te nga ñëw ma jox la produit bi nga xam ni amul fenn fii rek la amee kër ceeg ji woo ma ci numéro bi rek ma wax la madame Thioye waaye bu ñu waxee loolu yëpp yow ban stratégie bu simple te yi nga xam ni mën nga ko wax nga wax ko internet. ma ne jeeg ji massage dafa am yoon. te nee naa leen ku fi massé wu sa jëkkër ku ne mu dem massé wu ji ci salon de massage. mu fa jëlee nag yaa tooñ sa bopp. man foofu laa yem. ndax gis nga lañ ko fay defal mën nga ko. sa mbàjj bu baax. xam nga lal bi sax dafay xaw a nooyal ci machine. lemal sa mbàjj bu baax ci sa ruum. boo amee moquette na ca dal moo daaxal. jël sa drap bu weex daal leen. waaw lal ko ci ba mu normal lem ko ba mu baax rek noonu. waaw comme une place sax mën na def une place rek. ba mu neex tasaare ko ci ba mu nice. Binta foo ne tëddal mu tëdd. non madame Thioye dafa may ne. gisoo leen nu may xoolee madame Thioye man. foo ne tëddal mu tëdd dina tëdd nga maase ko ba mu normal waaw. ko neexee fay la sax nag. loolu day plus plus. ma ne ko bu jógee nii gis nga Binta li ma la doon wax gis nga huile bi. d'accord. gis nga te dafay neex parce que bu kiiyee nii bu xawee tàng nii supposons mu tëdd tey nga koy toqal si colonne vertébrale bi si gannaaw ak yooyu. xam nga effet chaud boobu muy def noonu. bu pare nga maase ko pour tout le corps pratiquement. non bu yeewoo moo raw dem sport ñëwaat. dana mel ni fanaan ndaw. ak seddaay bi di ñëw sax surtout madame Thioye yàq di métti ak yooyu noonu waaw.